surtout moom voilà mais nag dafa am njariñ gis nga kuy naan sàngara waaw wala ngay jëfandikoo ay tux ak ay kii ñuy mandi ñu tuuti drogue yooyu yëpp dugg na ci sàngara si nga xamee ni xaw a perdu ñu të surtout moom moo si gaaw nuñ koy jëfandikoo nañ la ko bind rek jox la ko nga naan saar bi rek jox la ko nga naan wala ñu takkal ko nga bàyyi sàngara ak yu mel noonu waaw dégg nga loolu lu am solo la waaw koo xam wala koo xam day am doom joo xam ne lu ne jéem na ko ci mënu ci dara nañ ko bindal moom noonu dégg mu naan wala mu takk ko wala mu takk ko dégg nga wala mu boole ñaar yëpp daan ko takk ko dégg nga bi ci des mooy awaaxiru suuratul mu'minuun te mooy afaasibtum annama yaakaar naa 115 la tàmbale afaasibtum annamaa xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna laa turja'uun 115 116 117 118 ba fi mu yem fi loolu itam kuy daanu ay raba yooyu itam di bari ay épilepsie lañ koy waxee nag mën na nekk épilepsie nag dëgg boobaa na nga dem ci docteur yi dégg nga mais fekkente ne nii rab moo ko waral wala yu mel noonu tam ñu nga koy jàngal lii ci nopp bi bu yàgg day tàqali ko waaw saaru bari njëriñ daal la mu sootu moom ñoom waaye ñaayu doy na ci dégg nga waaw kuy naan sàngara waaw ak koo xam ne rab da ko sonal muy naan sàngara dañ koy bindal saar ba mu mat mu naan ko wala mu bind ko mu takk wala mu def faw day taqul da koy bañ moom day bañ sàngara faw dégg nga bu dee loolu moo wax tam ci kuy rab di mel noonu dana tax mu bakku nga xam da nga koy jàng di ko ci nopp bi rek nopp nday joor waaw su ko daanee rek nga tàmbali foofu di tari ngis mu génn d'accord mais afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun ba ci jeexital waxul rabbi ighfir warham wa anta xayru rahimin ok ma ngoog jërëjëf Imam Ahmed Touré déet yow koy xool yow ab dong nga rek nga toogal rek ñu di la saa yowal foofu rek dong nga toogal foofu ñu di la saa rek tey daa ñëw ne sama mbaxane mi la ne farce du ma ko sumi boo ko joxoon attanu ko da nga koy jox rek mu yegg suuf da koy jox rek yegg suuf waaw kay mi ngoog kon ñu dem ci ñaareelu buntu bi muy doon buntu xadiisu bés bi